salaam nuyu naa ñëpp Bijou sama message bi maa ngi ñaan ku ko jot na la ko jotale Bijou Ngoné su ma sañoon complot bi doo ci bokk su ma sañoon lii lépp nga xamante ni moo indi ñaawteef ci Sénégal doo ci bokk ndax sa plateau boobu àdduna yëpp a lay seetaan te télé du kii de télé du ay caaxaan de te yaa ngi bëgg a bokk nag ci caaxaan goo xamante ne nii commencé ngeen ko xamuleen fu muy yem Ousmane Sonko nag ku yaakaar ni danga koy dénigrer ba tax ngay invité ay saagakat ci plateau nar a yàq deram jàppal ni sa dera cay yàqoo ndax déjà yow yaa ngi artu ndax commencé woon nañ fa tudd benn turu kilifa diine nga di ko artu kon xamoo fu muy yem arrêté leen lii kilifa yi nag ñu ngi toog di seetaan te ku artuwul di nga àtte